wala tamutunna illa wa antum muslimun bu leen génn àddina mukk lu dul nekk ngeen way jébbalu ci seen boroom muy lu jafe nag al istislaamu lillah loolu mooy nit koo xam ne dafa jébbal boppam boroomam amul xalaat amul bëgg-bëgg amul gis-gis amul ab déggiin yàlla nee na moom daan kooku mooy ab jullit huwal muslimu wala tamutunna illa wa antum muslimun waaye al muslimu pire moom bu yàlla waxee c'est automatique xel mee xol bi dara du jiixi jaaxa bu yàlla ne addu rek bu yàlla àddoo rek léppam nangu na wala tamutunna illa wa antum muslimun loolu mooy baatu islaam al islaamu pire pour nga nekk ci islaam mooy al istislaamu lillah mooy nga ñëw jébbalul yàlla dugg ci biir ba jeex tàkk amul joxe bopp rocc làmmiñ mooy man gëm naa yàlla loolu mooy joxe bopp rocc sa làmmiñ waaye nag kenn du ma teree wax sama xalaat loolu mooy joxe bopp rocc làmmiñ yàlla man moom gëm naa la yàlla wax ba noppi nga joxe sa xalaat ca wet ga loolu la wolof naan joxe bopp rocc làmmiñ loolu du ngëm udxulu fi silmi kaafa sunu borom nee na soobu leen bu leen dugal genn wàll bàyyi gi ci des ne lépp dugg da ngay gëm rek mbaa nga weddi moo tax yéefar loo ko mën a waxal ko honnête la ci ngay déggee lu tax sunu borom ne naafiq yi innal munaafiqiina fi darakil asfali min an naar safara bi gën a tàng bi gën a metti bi ñuy dugal yéefar yi safara boobu la ñuy dugal naafiq yi ñooy ne ca suufu yéefar yi parce que li ko waral lu yomb la mooy yéefar bi dafa xool affaire bi d'accordu ci mu taxaw na leen man d'accorduma dem yoonam engagé wul dara naafiq nag day ñëw engagé ba pare des ci biir na d'accorduma da ngay dugg rek mbaa nga bàyyi kooku mooy naafiq pire nag su ko defee looloo tax sunu borom ne kii gën a metti mbugal ëllëg yowmal xiyaam ñooñu lay doon ñun nag dañoo nekk ci société boo xam ne léegi dangerosité bi foofu la nekk mooy dañu gëmloo suñuy xalaat dafa libre nit ki dafa libre di xalaat nit ki dafa libre joxe xalaatam waaw mais ci fan ci say moroomu doomu aadama ci say moroomu nit ci jëflante àddina mais ci kàddu yàlla ci kàddu yonent xawma ku dul jullit mais ab jullit libreul pour di joxe xalaatam ci kàddu yàlla léegi nag ñi ngi àgg ci àddina boo xam ne comme lépp liberté d'expression liberté de pensée liberté de lu nekk jullit bi dem ba gëm ne moom lu ñëw am na ci xalaat même lu jógee ci yàlla am na ci xalaat man dama gëm ne nit ñaara war a tax mu perdre temps ci télévision benn muy xam-xam bu muy wër mu ñëw di déglu parce que fii xam-xama fiy génn mu déglu pour mën a jëriñu ci xam-xam boobu walla boog mu ñëw di déglu pour am information ci wàllu àddinaam réew mi mu nekk àddina bi mu nekk mu xam li fi ne ak li fiy xew ngir mu xam fan lay teg tànkam ak nan lay dundeek réalité société bi ak diineem ñaar yooyu bu nit di perdre temps ci télévision loolu moo war a tax waaye ku waxal yàlla te xam émission bii may wax ñu tuddee ko jàkkaarloo benn ci yooyu amu fa xam-xam moom na leen rey bu dee yàlla dong la ñuy waxal ma ku fa am xam-xam bu dee ci côté diine moom jarul tudd xëy na kenn bokk mooy ki sant Faal macha allah à part ñoom fatiha bu rafet wallahi kenn ci ñoom mënu ko fa tari mu jub ku ko ciy def ci télé bi di nga ko yàq man maa la wax lii waaw léegi yow jàngoo diine xamoo dara ci diine yow nga am fit wu toll ni débat wu diine bu ñu indi nga teg ko joxe ci sa xalaat bu dee xam-xamu àddina na leen rey ban diplôme la ñu représenté foofu ñoom ci ban xam-xam la ñuy wax ci wàllu àddina journalisme te ña fa ëpp ñu toog sax duñu journaliste bële fi askan dong lañ fa ne munoo fa jëlee xam-xamu àddina munoo fa jëlee xam-xamu diine te duñ la jox information boo xam ne mën nga ko jëriñoo ci sa dund au contraire mën nañoo lëndëmal sax la nga xamoon ci information kës néew parce que seen mission pure loolu la mooy nañu fexe yu sacré yi nit ñi di yëkkati ñu
désacraliser lépp mooy fii kenn sacré wu fi ñëpp a yam lu dul ku leen bàyyi ci li leen neex képp ku ñu fa woo boo fa jéemee wax diine mbaa ay valeur nga gis ñu attaqué la dal ci sa kaw saboté la reetaan loola pour wan leen li fii dara sacré wu fi seytaane noonu lay liggéeyee parce que xam na ne nit ñi dañoo gëm alal gëm luxe ñi mu yónni ci terrain bi pour nu yàq li nit ñi gën a bëgg la leen di jox mooy alal loo yàq kenn du ko gis parce que yaa ngi ak alal ku jàngul diine xamoo ci diine dara bu ñu indee tombu diine ci plateau neel bii du sama domaine xawma ko loolu moo normal boo jàngul diine bàyyil ñi jàngi diine def ci débat mais yow yaa xam lépp dëgg la bu dee ci société bi mën naa am ngay joxe sa xalaat mais ci diine